waaw mu nekk di gën a yëg fees yu gën a fës si yëglekaay amati nañ bëgte bu baax a baax waaw tey taxaw seetlu bi lan la rek mooy gis nañ ni boobu ba léegi Bougane Gueye Dany mu ngi topp di insister mais Bougane Gueye Dany li muy wax Mansour Faye am na fu mu ko teg bu baax te loolu nañ ciy bàyyi xel Mansour gisuñu ay liggéeyam ay toj-tojam rek la ñuy gis depuis bi mu fi nekkee ministre ba léegi bi fi gorom nekkee si nguur gi ba léegi Mansour ay toj-toj rek lay def te Mansour nag il est temps nag Mansour moomul Sénégal gorom moomul Sénégal fekkee dafa jël xaalis Sénégal nañu wax lu toog lu ma li Bougane Gueye wax ni expliqué am na fu mu ko teg te tamit am na ci wóor kon nag nañ taxaw ñu leeral loolu bu baax a baax waaw 72 heures yi waa kii décret waa Yewwi Askan bi alhamdulilah may nañ leen autorisation kon tey war nañoo mën a def seen ziga meeting boobu kon nag lu may wax ngelawaay rek bu ko kenn jéem a yàq leen bàyyi comme que may nañ leen ñu def ko si yar ak teggin ku nekk dem bu fa kenn ñëw ñu fa bokkul pour jéem a indi xumba pour jéem a indi attroupement pour jéem a yëngal ndax lan ndax bëgg a saboote bëgg a yàq ñoom tamit liñ leen war nañ ko def te dem seen yoon bu kenn yëngal réew mi ñun Sénégal jàmm rek lañ bëgg buñ ku nekk defee lu war def jàmm dina am waaw alhamdulilah tamit suñu gaynde yi ndaw yi yàlla dogal na ñëw nañ démb donte ko teeru bi mel demul noonu mais dëkk benn mel mais teewul ñoom ñu ngi ci xol yi te nit ñi bëgg nañ leen te am nañ fierté si ñoom bu baax a baax waaw président dalal na leen waxtaan ak ñoom ba jox na leen ay ndàmpaay yooyu yëpp tamit dañ koy rafetlu di wax ni ñu gën a góorgóorlu xam ne si kanam ñoom ñooy yore équipe nationale bu mag bi te mën nañoo jël yeneen i raaya di leen ñaanal yeneen i raaya topp si waaw mu nekkoon seen taxaw seetlu di am mbégte bu baax a baax di leen jaajëfal salaatu wasalaam ala nabil Mustafa